asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Pikine di nuyu ñëpp ginnaaw bu ñu nuyoo suñu Serigne Dame Diouf lamba lamba bi di bëgg ñëpp di wax nag tey le 1er janvier 2019 di wax ne ndeysaan yàlla ñu dugg ci at mi bisimilah rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin yàlla suñu borom defal ñu wér-gu-yaram defal ñu tawféex defal ñu gudd fan def tamit ci poos yi dara. képp koo xam ne ndeysaan yaa ngi ñëwat amoo soxna yàlla suñu borom may la soxna ñi am benn am ñaar ñi am ñaar am ñett ñi am ñett am ñeent di nuyu ñëpp di nuyu ahlu Ndongo Lo bi yëpp rawatina les fans di Ndongo Lo ñëpp maa leen di bëggee waa Pikine ñëpp di nuyu groupe fans club bu Ndongo Lo yëpp cat ba cat su ma leen nuyu damay jum plus particulièrement waa VIP moom Cheikh Niang famille yi ak ñëpp daal ak sama xarit yi ñi ma bëgg maa leen di nuyu bu baax a baax a baax moom ndeysaan ñëpp ma bëgg man tamit ma bëgg ñëpp maa ngi bëgg ñëpp muy góor ñi jigéen ñi yaay faale baay faale ñëpp di leen wax bonne et heureuse année. tey nag la soirée Mame Cheikh Niang ñu ngi nii di waajal di préparé wu jëm fële ca Pikine Icotaf fa lañ jëm nii destination à Pikine Icotaf tey nag nekk le 1er janvier 2019 ku ne xam ne temps yi tamit xaw a naar trop ci wàllu télé bi. parce que ñu ngi ci ay yeneen plan d'action tey moom le premier bi dama génn wax ak waa àdduna ak ñëpp di wax ni gars yi destination Pikine télé Icotaf en face école Icotaf bi en face marché dimanche bi waaw di leen nuyu di leen bëgg bu baax wax di leen jaajëfal di leen souhaiter bonne et heureuse année di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñu nekk ci hôpital yi yàlla fëgg suñu seen bopp bu baax a baax ñu jóg si jàmm. ñu nekk ci prison yi yàlla suñu borom gaaw génne leen fa ñu nekkati seen jàmm di nuyu ñëpp ahlu Ndongo Lo bi maa ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp sama xarit yi sama am di jàmm yeeg ñëpp bëgg naa gars yi kon daal gars yi xoolal at bu bees 2019 la ñu wax 2019 nag du ay fo waaw di bëggee sama baay faale ak ñëpp di wax gars yi jaajëf di wax tamit encore une fois quand c'est important c'est sur la télévision Bëgg Ndongo TV international ou bien Ndongo Lo TV sans frontière di bëgg gaa yëpp di bëgg nag sama xarit Ababacar Mbaye Thiam di bëgg waa VIP bi Cheikh Diagne Naar ñëpp soxna Nabou ñëpp su ma limee may jum alxaaji Papa Sène sama partenaires yi ñëpp daal bëgg naa leen jaajëf gaa yi kon ma ñëw egg Pikine nii ca soirée Mame Cheikh Niang tey du yomb de billaahi laa lay wax ni